Ndeye Yërim moo joxe yëgoo succès Ndeye Yërim déedéet nga baax Ndeye Yërim ak a baax macha Allah jur sa doom ji nag dox ñu ko nag xale bi fu ñu fekk yaa booy tante ba mu jeex sa Ndeye Yërim nag aar bi li muy yaatu yëpp da nga mën li ngay def kenn mosula waxal lu ñaaw nga ñàkk Ndeye macha Allah te teewul fa la jóge yaa fi def lu baax jërëjëf ñu gaay mooy xam nga sànq ba tey ku nekk joxe na wax ndeysaan parce que man dinaa remercier nag ci ma war a am parce que tey ku fi ñëw rek tey mën naa ni ñii dañoo fay bor waaye ñii dañoo leb mais kii su yëkkatee xaalis joxuma ko yaayam moo la ko jox dëgg la kii cofeel bi mu am ci man rek daa doy dëgg la yaay damay dem ba damay taxaw fenn foo xam ne bu nit taxawee sax di ko jéem a xëcc ci boppam bébé baa taxaw kooku day ñàkk dëgg la dama am ak yaayam sax réeroo ñu tase almadi ma ñëw ba ci ay noppam jéegu ne ko sama kër ngay fanaan bi ko yaay ji ne yow lay xaar dañuy ñibbi dañ ko demal sa dem sama kër yaay lay fanaan ñu ñibbi bañ na ko ba jaay du jaar sama tur yaay rek barke Seydina Muhammad bi mu ñibbee seen kër yàggul ci ay tournage laa nekk ci ay tournage laa nekk te moom kese ca kër ga wóoru loolu moo waral ma dem kër yaayam mais kii yaayam di ko jur sax mën naa ne man li ma am ci moom yaayam amu ko ci moom barke Seydina Muhammad mu doon ko ma respecté doon ko ma déggal sama biir kër la nekk ma jàppee ko comme Amina mii nga xam ne barki di moo Njaay maa ko may jëkkër mu dem sëy barki salaatul fatiha li may xaar ci kii sax xaaruma ko woon ci parce que kii sama doom la xam nga la moo tax sama doom la gis nga liñ naan xale du bëgg ko bon dëgg la te loo ko lebal na nga ko xam waaw bi muy ñëw ci man di ma xamal ne daf maa bëgg xaw ma woon ni Yërim moo ko jur may message an teg moom di wootan teg moom ba wër ko yóbbu Magic Land dem ba seen buntu kër wàcc ci taxi dugg di ko jël tasanteeg Ndeye Yërim ne ma bébé Eva ma ne ko Yërim ci loo ne lu yonteeg moom jàmm sante ne ko Ndiaye ba xam fii la dëkk mu ne ma yow Ndiaye mi ngay jël si sama doom la ma ne ko lan mu ne ma barki Serigne Fallou maa ko kon mu am sens ci man ñaari yoon parce que daf maa bëggoon te xaw ma woon way juram ma xam way juram mu gën a neex di galoo bi liñ naan montre yu baax yëpp a bokk dëgg la bu baax la dëgg la waxtaan nag moom heure bu nekk li ma naan ko yow sa biir bii li tax doo naan tee mooy boo naanee tee lépp génn dëgg la sa bu génn day tasaaroo de ay mbaa denc loo Ndeye Yërim waxtaan naa moom lu nekk ci àddina te musuma dox ba def de bébé Eva dog ma la may ma tuuti fii ngeen jote yéen ñaar mu ne ma kar woo ma téléphone ne ma damay wër bébé Eva pour rayante ak moom fekk ma nit nga tooñ ma yow moom bu jotee yaa ma tooñ parce que Serigne Touba ñeneen ñi mën naa ne nga tooñ ma ne ko moom laay wër déglu ma ne mu dem ba gis mu dem ba gis woo ma allo Tike ma ne ko mu ne ma ne bébé Eva moom dañ ko jàppal suñu bopp ma ne ko laaju ma la comprendre damay gàttal wax ji rek li may gàttalee wax ji mooy Yërim mi tey am na xarit yu bari mais jëm Yërim ànd ak la man te ni ma langalee kii damay ñaan yàlla koy langalee ba ma langal ci kàttanu yàlla bu boobaa barki Seydina Muhammad dinaa def lu ma mën ak lu ma mën ci kàttanu yàlla defoon ci xew incha allah parce que kii dafa maa bëggal boppam te juruma ko jënduma ko comprendre nga Njaay lépp la ma nangu barki salaatul fatiha sama kër bu fa duggee ne ma sama xarit mooy anniversaire bu ma nekkoon demoo du ci teg baat te tey bu doon kër yaayam la sax amaana mu dem dëgg la mais daf ma respecté ba lu see dugg sama digganteeg moom xam na sama lépp nag parce que ñooy bokk benn lal bu ñuy tëj tey ku ko woowoon léegi ne ko bébé Eva ku muy nekkal mu wax la parce que amuñu na bënk barki alxuraan xale la mais lépp la ñuy waxtaan
donc yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla lafal ko cat fi mu bëgg a egg mu egg fa moom nag deful dara lépp yàlla. ba may xew mu wootee fee si Gunaas woo Bastour daa laa man maa ngi gën a bokk ñun ndey ak baay ne ndey kase lañ bokk mais nu ma jàppee comme fu mu jàppee ndey ak baayam su ma defee dara moom la ñuy woo di ma kalaabi duñu woo sama yaay duñu woo sama papa ndax ko nu mel si man ñëpp dañoo jël féetale ma ko dama yow awa ba rek nga mën a nekkal su ma amee problème sax moom laa engagé lu nga bàyyi gel bi mu naan danaan nag dama Nicolas Baadu bu ko takkee mu ràbbi ko. waaw Attention ñaxal lo. Dégg Mbay woyal Aja tinggal law ben. Mbay tinggal law. Attention petit. góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñu ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax